salaamaaleykum internet Bass Thiam Louga ñu leen nuyu baax a baax di leen ziar tey la juley bio c'est centre commercial Moussa Diop nekk fii si Louga côté Passage à niveau ñëw seet suñu xarit Moustapha Mbodj waa ñu bëri xam ko si Mbodj Safo tey moom lañ seet fii ngir place am waaye ngir bagage yi nga xam ne mu ngi koy jaay pour ñu wan ko yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg lu baax te lu baax rek tax leen a jóg moom la ñu bëgg a indil ngeen seetaan ko seen YouTube Bass Thiam Louga. Moustapha Mbodj nag doomu Louga la waaye muy ndaw lu gëm boppam te liggéey bi mu liggéey yemul Louga rek boo demee Ndar noonu la da leen jaay boo demee Mbour Thiès Dakar fépp ci Sénégal daal Mbodj Safo am na fay place waaye dafay jaay savon naturel. kon li si des dama leen koy bàyyi ngeen xool marchandise ak bagage ak savon naturel yu baax yi nga xam ne Mbodj Safo indi na ko fii si Louga waaye fépp si biir Sénégal dama leen bàyyi ngeen xool client yi témoignage yi indi si moom waaye Mbodj Safo si boppam mu leeral client yi bagage yi muy jaay qualité beeg yëpp rek kon toppale ko seen YouTube Bass Thiam Louga. salaamaaleykum waaw maa ngi nuyu mbokki internet bi yëpp di leen ziare. waaw di ziar Bass Thiam Louga waaw di sant bu baax waaw ci waxtaan wi nga am ak man waaw maa ngi tudd Moustapha Mbodj sama cosaan nekk Louga fi laa juddoo fi laa màggee sama milieu business nag ñu may woowee Mbodj Safo waaw. sama business maanaam suma commerce laay wax commerce bi may commencé ci commerce. presque maa ngi ko commencé en 2002 waaw 2002 ci laa wàcce alxuraan jàng naa alxuraan ba pare dama jàng alxuraan ba pare aussi jàng école mais 2002 ndax man sama papa commerçant la ci dama sama papa récupéré nag yóbbu ma jàngal ma commerce ma jànge fa commerce ci moom muy Ndar Saint-Louis presque def naa fa 5 ans 2002 ba 2007 maa ngi woon Ndar voilà 2007 nag boobu bon maa ngi woon Ndar di def commerce di jàng commerce foofu 2007 laa jóge Ndar ñëwaat Louga bi ma ñëwee Louga nekkaat fii presque ba 2009 2010 ma delluwaat Ndar dama fa nekk 2010 2011 2012 ba 2013 2014 ma door faa jóge ci laa fa jóge waaw noonu la demee ma fa jógee nag en 2015 ak fi ma jaar fépp ci laa demee Dakar waaw ci laa demee Dakar continuer sama business mais yi ma doon business bokkul mooy li ma tàmbale woon muy accessoire téléphone ak yeneen ay chargeur rek ay affaire portable rajo ay rajo yi gars yi di jaay yooyu yëpp doon na ko jaay en 2002 ok waaw bon sama parcours avant may dugg ci cosmétique bon xam naa li ma doon njëkk a tenté mooy dem immigré ci Moodu waaw ndaxte en 2007 sama yaay fayloon na ma xaalis waaw fayloon na ma bon ma tukki woon fi waaye bi ma tukkee suñ borom dogal ni sax wàccu ma vol bi dañ maa retourné waat ma ñibbisi waaw bi ñu ma retourné ma ñibbisi aussi ma nekkaat di ko lijjanti ba 2012 2013 dara sottiwul waaw après nag ci laa dem ba xam ni te boobu li ma defoon sama bopp mooy damaa war a tukki comme samay moroom liggéey comme samay moroom comme teranga yi nu am ma am ko boobu loolu laa defoon sama bopp waaw waaye nag bi ne ba 2013 nag maa dem ba xam ni àdduna daa yàggul te parcours la te mission la te képp ku fi nekk it suñu borom dana la wàcceel nga am ay soxla mooy da nga toll ci dugg àdduna war a takk soxna war a jariñ sa famille war a jariñ sa njaboot war a jariñ sa société ci laa xam ne toogaay amul kon naa jóg dem liggéey waaw ci loolu mooy ni ma ko waxee ci njëlbeen sànq ne sama papa ci yooyu la gënoon concentré ci wàllum électronique ci loolu laa nekkoon après nag subitement en 2013 nag moom boobu li ma doon wax naan maa ngi Ndar ci laa concentré commencé di jënd samay parfum di ko yóbbu université Gaston Berger waaw di milieu bu ma miin dama faa jaar doon def marchand ambulant
dafa jaay ay dafa jaay non jaaruma fa comme élève mais jaar naa fa comme commerçant mais amu foon place li ma daan def mooy damay dem jëndi samay produits cosmétiques lu ci mel ni ay parfum fëgg jaay léegi élève bu daan jànge ba 3 heures 15 heures heure boobu lañ daan gën a nekk seen chambre yi ma wër leen di ko placer foofu di placer parfum yi di placer fëgg jaay yi su ma ko fa bàyyi ba fin du mois jot bu ñu jotee seen bourse yi ma jaar fa récupérer samay xaalis te mu ci ndaat ñëw placer loolu def naa ko 2013 2014 2015 ba 2016 maa ngi woon ci loolu. dama ne ba 2016 nag ci la yàlla dogal ma dem Dakar jour bi ma demee di jëndi produit cosmétique yooyu pour yóbbu ko université benn bis ci la ma tawat dawee Dakar ci bis boobu presque li ma dencoon lépp ma fajoo ko waaw bi ma ko fajoo it presque dem naa ba amatuma woon benn fond ci laa defoon def naa fi opération le Dantec ma fa jugee nag presque mën naa ne li ñu wax naan découragé presque daloon na ma mooy boobu jaar naa foo xamante ni si waaw maanaam ci àdduna mooy jug di sonn ci dara nga di ko lijjanti di dëgg dangi di dem di jiw ay bagage di placé dem ba benn instant am loolu arrivé xaalis bi nga yor lépp nga def ko ci mooy dem ba yoroo benn fond waaye li ma gën a dimbali da cee bokk ci mooy sama sëriñ bi ma tarbiyee ci yoonu yàlla waaw ma koy sant de passage may jóg ci lii di ko sant ndax moom tey bu ma agsee fii da cee participer lu bëri lépp mooma baatin ba moom lépp mooma ndax moom baatin lay jëflante waaw ndax samay waajur jur nañ ma fi mu war a jure waaw ndax sama waajur bu jigéen commerçant la woon doonoon jàmbaar masa bëgg liggéeykat moom masul liggéey mosuñoo yar ci yaafus loolu masul am moom bari waa na li mu daan wax naan na ngeen góorgóorlu te xam ni àdduna da ngay bañ a topp ci ginnaaw kenn fexe leen toujours bañ a dépendre ci kenn jaar-jaar dana metti nag waaye ku ci gëm sa bopp te liggéey suñ borom dana la defal teraanga. waaw sama sëriñ moom mën naa ni ñi may suivre ñu ci bari daan ko xam ndax man dama cay fës muy sëriñ Béthio waaw muy sëriñ Béthio mi nga xamante ni fii en 2003 laa tàbbi ci ay loxoom ci ndar loolu moo fekk ndar waaye moom bu ñuy déglu discours am bi muy tenir mooy bu ñu ko daan fréquenté ci biir discours boobu day def ci ñun ngëm yàlla loolu daa bokk ci li ñu poussé ñun dañ ci nekk di bokk ci ñooñu di xam ne dañu ne ñun amul place France wala bu ñu demul Europe ñu liggéey loolu la njëkk a dindi si ñun te loolu mooy li xewoon ci jamono mooy ñun dañuy dem bitim réew loolu moo xew ci biir dëkk bii di Louga bu ñu tukkiwul duñu liggéey tukki daa baax suñu borom ñi mu war a def ñu def ko dinañ ko def ndax tukki tamit ñu ko bëgg ñëpp bëgg teraanga rek ndeysaan bëgg lu baax rek bëgg dem ngir jariñ seeni famille yëpp waaye ñun sëñ bi dañ doon tere loolu ni ñu ni ngeen doon ay nit yoo xamante ni fii bu leen xeeb seen bopp waaye ni ngeen xam ni seen am ajuwul ci li ngeen def ci seenu xel maanaam ci seenu liggéey sax la daan wax waaye ni ngeen xam ni ngeen liggéey bañ na doon ku yaafus waaye am ci suñu borom la nekk waaw moom nag moo ñuy yar ci spiritualité ba bu ñuy liggéey duñu tàyyi moo ñu yar ba nga xam ne fii duñu fen duñu kàcc duñu def dara suñu liggéey dañ koy teg ci njub waaw moom loolu lañ daan wax bu ngeen bëggee àgg fi ngeen jëm ngeen ko teg ci njub. waaw non bi ma feebaree toog naa Dakar presque ay 6 mois ci ko def opération waaw mu tar nag mu metti lool mu dund fa loo xamante ni si du ma ko wax doomu aadama ci situation yooyu ndax mboo tëbul tëb rek ak si fii du ay nit dañ koo financé jox ko xaalis loolu amul loolu koo dégg mu koy wax mais ko waxoo dëgg amul benn nit ci sama entreprise yii ma yor tey yaa ngi dégg sama place yi ma yor ñun la nit yëkkati na xaalis jox ma ne ma demal nga liggéey amul maa ko doon ràbb benn par benn teg ko ci jom di ko liggéey te bañ a yàq dégg ci lu ne waaw waaye li ma gëmoon mooy que ni yoon wi du yomb waaw du yomb te li ma bëgg man dinaa ci teg sama tànk waaw ndaxte li ma ci
li ma ci wax mooy que ni bon damaa jaar ci loo xamante ni si wax naa ko man sama waajur bu jigéen dafa am leen lu mos a di saxal samay nopp te dama ko fonkoon ay kàddoom waaw di ñaan suñu borom yokk ay leeram waaye moom li ñu mas di wax mooy liggéey naa loo xamante ni si bu ngeen sonnee tuuti di ngeen gis njariñ bi waaw mas na ma cax benn cax tamit cax bi tamit laaj naa ko ay mag ne tekkal naa ko nee na ma giléem lu mu baax biti lay fanaan mu neex ko ak mu naqare ko nee na day fanaan biti loolu nag wax la daane ma bul yaafus waaye na nga góorgóorlu te xam ne sax am seen borom la aju waaye man li ma waroon def naa ko loolu nag ay wax la yaa ngi dégg léegi nag bi ma nekkee foofu 6 mois sama benn nijaay bu ñuy wax Baye Mbaye Mbeng ca marché HLM de passage ma koy nuyu di ko siyaare di ko sant muy sama nijaay bokkal sama yaay benn baay dëkk fii ci Njàmbur moo ma njëkk a jox greffage teg ko sama loxo ni ma jaayal te ci benn la commencé woon maam benn greffage dama daan jox may wër ak moom Dakar daanaa yor benn greffage bi Dakar une semaine du jar ndax greffage lépp loo xam da ngay song ni ci saasi rek amu ci soxla mu jënd ko waaye dama daan yëg Tata jóge Ouest Foire dem Guédiawaye ñëw Parcelles dem Almadies di wër Ndakaaru gépp ci greffage bi waaye boobu nit ñi dinañ jël sa contact mais doo jaay loolu lépp dund naa ko may wër ak moom mu metti nag daanaa toog une semaine du ma gis kenn ku ni ma ñaata wala ku jënd waaye nag ma nekk ci gëm sama bopp nekk ci loolu xëy ni gëm tamit am sama tawhid bu wóor ni ma suñu borom dana xëy suba soppi situation yi ci laa commencé ci benn boobu nga xamante ni si dama daan ñëw mu jox ma benn ma jaay indi xaalis bi mu joxaat ma beneen bul mu doon lu metti mu dund ko àndoon ko sama benn waay du jar muy tudd mais kooku daa teel a xaar di moom dem ne moom li mënu koo xaar ci laa dem nag moom ba mu commencé nag gis ni maa ngi def góorgóorlu maa ngi jàmbaar maa ngi koy teg ci njub yaa may dégg loolu rek li ma daan wax ndax sama waajur bu jigéen sama waajur bu góor daf may faral sama papa daf may faral di wax naan ma sa njub lu mu la mayul ay tappale du la ko may loolu nag moom mooy sama slogan moom njub kooku ci lañ dem ba mu may jox valeur 5 millions dama jox valeur de 10 millions ci ay bagages maanaam bu ko daan indi ci produit am ndax man dama jëloon sama décision daal ni dootuma liggéeyal benn nit damay dem ak samay propre moyen donte damay am sama 10 000 francs par mois dañ xam ne loolu man maa ko liggéey dañu tëggu ci dara ci loolu nag laa commencé di denc sama xaalis di am sama bénéfice di denc bañ a yàq waaw ndaxte lii tax jeune ñu bari suñu borom daf ma cee dimbali mooy toujours li may wax rek sama sëriñ tarbiya boo xamante ni si boo jaaru ci lenn li suñu borom mën naa def sa wërsëg daje ndax wërsëg bu dajewul rek du toog mooy loo am tey yàq ko tey suñu borom bi moom dañu cee dimbali ba amul dimbali nañu ba doxalaan defuñu ko suñu bopp non foogu metti defuñu ko suñu bopp te boobu Ndakaaru lañ nekk jekk ko nag mooy lu ñu am dem ci restaurant yi toog di ko noose wala dem ci pour noos ak genre yooyu maanaam sëriñ bi dañu cee yar goo xamante ni si suñu xel bi ci sax dem waaw lu ñu am jël nañ ko lañ ci am ñu jox ko mu def ko ci liggéeyu sëñ Tuubaa bi moom sëñ bi su weesoo loolu li ñu ciy dagg jox ci suñuy waajur ku ñu jege ñu mën la ciy dimbali te yàlla rek tax ñu jox la ko ci loolu la ñu nekk ba agsi fii waaye ñun amuñu banque amul benn banque ndax ci internet laay wax amul benn banque boo xam si 1 franc maanaam financement wu banque soxlawuma ko man du ma ko daal man du ma ko def banque yi nag xëy na da nga toll ci business boo xam ñoom ñëpp dañuy taxaw nga ñuy liggéey boo soxlaa xaalis dañ lay lebal dañ lay jox somme bi dañ lay jox somme nangam waaye man damay bëgg toujours indépendant waaw dama naan li ma indi fii su ma ca taxawee fa ma bëgg dem naa fa jëm mooy tolloon naa ci ay jamono su ma duggoon ci ab banque duñ ma jox kon tey su ne ma bëgg maa jox am na ñoom tamit benn intérêt boo xam gis nañ ko ci man waaw man damay raisonner noonu. léegi boo bëggoon a xam boo ñaata place yor ci biir Sénégal yëpp ñaata place lay doon. bon place yi toll na ci 3 pour l'instant waaye nag ñu ngi def ay cibles ndax ñun li ñu gëm xëy na nit ñi du naqaree comprendre li ñuy wax
sunu sëriñ daf ñu doon wax benn wax daane la tendance est renversée mooy li doomu aadama yi jàpp ak ñu liy nekk ci sunu bopp ñun su ma naan ñun nag mooy man mi nga xam sëriñ Béthio laay wax ci li ma yare toujours ma koy tudd ci sama kàddu mooy ci éducation man sama turandoo moo ma yar bu ñu wax Moustapha Khoule montagne fii ci Louga moo ma yar moo ma jàngal ba ma agsi fii nga xam tey jii bu ma di wax jom ak njub kooku moo ko def ci man ma koy sant bu baax Moustapha Khoule nekkoon instituteur nekk na surveillant général bu lycée Malick Sall fa la retraité kooku moo ma yar boo fa jógee sama papa récupéré ma ndax sama papa ñoom ñaar ay doomu ndey lan récupéré ma yóbbu jàngal ma liggéey yaa ngi dégg waaw léegi nag maanaam bi ñu demee tey jii ñun li ma gëm mooy que ni nit ki day am mais li ma am man dama koo fas yéene jariñ ñaan yi dama defoon lu ma doon ñaan yàlla doon wax naa ne yàlla naa doon nit koo xamante ni si damay jariñ sama bopp ndax nit ki bu jariñ boppam du mën a jariñ kenn naa jariñ sama famille dinaa jariñ sama société ñett yooyu laa gëm jariñ sa bopp nag mooy liggéey xool nit ñu baax yi li ñuy def nga di ko defal sa bopp yow mooy boo waree am kër boo waree takk soxna am soxna yaa ngi dégg boo waree yor sa njaboot yor leen ci sa njaboot liggéey jariñ say famille mooy boo demee bu mën ko say famille la nga ca mën a def te yàlla tax yàlla rekk tax benn nit bañ a tax nag ndax nit ñi amuñu pay nit ki ngay defal tey soo mën ngeen a jaar foo xamante ni si da ngay regretter la taxoon nga def ko waaye bu fekkee yàlla moo taxoon nga di ko def amul loo ciy regretter bu fekkee yàlla rek taxoon ngay def lu mu la mën a def da nga koy muñee suñu borom jariñ sa société tamit mooy boo gisee ñu naan buy taxawul mais man sama ndakaaru njaay ga ma nekkoon ba indi ay place Louga mais su ma ca nekkoon kër saa waay am naa ci lu ne bépp teranga yàlla defal na ma ko macha allah teranga bu doomu aadama yi am ci kaw suuf tey sama liggéey may na ma ko. waaw foofu laa bëgg ñëw sax. Dakar Ndiaye boo nga nekkee fa nga commencé liggéey ba ñëwaat ko Louga. da ngaa bàyyi Dakar wala dara noonu. non Dakar bàyyiwuma ko. Dakar ba tey maa ngi ko réservé. waaw Dakar lu ma nekk Louga Dakar day fonctionné. ma ngay fonctionné moo tax dama koy def ñaar. dama am na ku ma fa nekkal en même temps damay déplacé di fa dem ndax ci sama liggéey muy Louga di Dakar da ci am loo xam si man rek maa ko mën maanaam yooyu ci biir produit yi la par rapport ak mélange de corps yi nii def ak yi ni mel mélange yi ñu yëngal di ko def yooyu xam-xam la laaj du jàng da ngay ñëw rek naat bii baax na bii soo ko boolee déedéet mooy da ngay déplacé wu loolu liggéey bi day jar maanaam déplacement xam ki ko soxla tamit laaj déplacement mu ñëw nga xam état de peau fu mu toll xam ne lii ak lii ngay boole lii ak lii boo ko boole dina gis résultat ndax peau daa sensible du ki bi may jox bas laa war a jox Moodu wala bi may jox Faat laa war a jox Adja déedéet kenn ku ne dafay am bu war yi loolu nag day jar loo tax may des fois may def 15 jours Dakar 15 jours Louga ci sama calendrier. léegi damay gis seen statut. boo xam ne Moodu la wala boo xam ne Nara la. wala boo xam ne Kees la. te ñoo gën a gis seen statut ñu naan boo ci mu ngi génnee ci. ginnaaw yooyu da ngeen jox vente en ligne wala lu demee noonu. bon waaw ndax sama première liggéey vente en ligne la woon damay door tàmbali. am naa ay client ba Ziguinchor mosuma leen gis ba Burkina Faso mosuma leen teg bët ba Côte d'Ivoire mosuma leen teg bët waaw yaa ngi dégg ba France Paris fu ne foo dem sama produit moom dugg na fa te mosuma leen teg bët ñenn ñi ba Fatick mosuma leen teg bët ñi ba Kaolack ak feneen ak feneen ak feneen Thiès ak yi ni mel ndax tey lu ko waral mooy que ni dafa amoon man lu ma gëmoon te nit ñi loolu la tax ñu jàpp ma man nit ñi duñ ma jàppe ci ay nii la mel ak melul ne damay wax toujours rek ndax nit ku nekk nit nga waaye produit bu baax bi ngay jaay man loolu yàlla daf ma cee xiir maanaam su may jaay produit bu baax man laay imposer nit ñi donte muy gën a cher mais dama koy imposer ngir damay bëgg ki ma koy jaay mu satisfaire ko ba mën a ñëwaat ndax produit tey boo ko dee jël nan lay wan yëpp danaa la bii lii lay jar bii lii lay jar bii lii lay jar qualité bii lii lay jar su fekkee yow xooloo lu baax da ngay xool bénéfice rek non nii naa ko jënd am ci bénéfice nangam wala naa ko jënd gañe ci nangam te sóoraale woo say client mais boobaa yow bon man boo demee tuuti jaay nit lu ko metti kooku dootul ñëwati waaye man yàlla dafa maa dimbali képp ku ma jaay greffage cheveux naturel wala ma jaay la lait de corps ndax man lait de corps ci ñaar laa gën a concentré wu muy produit thaïlandais ak produit Paris greffage première qualité bi laay jaay ku ma ko jaay ma lay garanti doo ci gis lu la metti looloo waral gars yi ndeysaan
ma leen nuyu ñoom ñëpp sama cliente yi nekk ci région yëpp képp faay ne région bu mu mënti doon de passage maa ngi lay nuyu. waaw léegi Mbodj Gouda Mbodj les Soxna. Mbodj Soxna yi ndax la koy attaqué la da ngaa dem fañ koy liggéey nga xool. liggéey nga indi ko. wala jamono ba su la Mbodj la Soxna. waaw Mbodj Soxna bi man tuddee ma ko sama bopp. waaw jëm naa ko dim ndeysaan ba sonn ndax wàllum tur daa garaaw te day toppee xëy na nag maa ngi ñaan yàlla suñu borom bala ma am benn âge bi cheveux gi moom ñu dindi ko ndaxte nekku sama terminaison di fa laa war a terminer waaw te nag rafet naa ci njort waaye ci li ma ciy waxee mooy que ni boo tur boobu ñu mu ko tuddee marché HLM bu Dakar sama waay sama xarit sama doomu ndey El Hadj Andala ci sama cousin yaayam ak sama yaay ak papaam bokkul ndey ak baay mooy El Hadj HLM moom nga xamante ni si maa ngi koy tudd sànq benn tur naan Baye Mbaye Mbengue kooku daa bokk ci li ma teg ci affaire du sifa El Hadj Andala moom maanaam kooku daa bokk ci système mu jaay sifa su ma naan tey fu ma ko jàngee wala fu ma ko xamee wala fit bu dugg ci kooku da cee participer lu bëri ci yaatal ma ba tey maa ngi moom ñu doon benn ndax mbokk gi daa jiitu loolu di jëm ju ñàkk ki ñaan waaw kooku da ci am sama dund sama palmarès li ma koy waxee ci sama vie daa am nit ñoo xam mënu ma leen a fàtte ci dara waaw kooku da cee bokk kooku moom ma tuddee tur bi moom ma tuddee Mbodj sama bi. mais da ngay tukki di xooli bagage bi indi wala. da ngay toog ngeen def say commande bi ñëw. waaw bagage yi instant bi dañuy toog xool bagage mais ñun bagage bu baax xam nañ ko def suñuy commande mu ñëw voilà ndax ñun bi ñuy dem di préparer wu ci wàllum tukki jël engagé wu ni dañoo war a tukki ci la Covid bi dugg en 2019 ci la Covid bi ñëw attaqué gars yi tëj ci seen frontière yëpp yaa ngi dégg ambassade yëpp tëj mooy génn mënatul am amul génn amul dugg boobaak léegi nag suñu commande la ñuy passé suñu commande jot ko jaay ko mais commande bu ñu koy def tamit bi gën a baax la ñuy proposé dañuy proposé yëpp waaye bi gën a baax la ñuy jël pour mën koo jaay satisfaire client yi waaye nag ñu ngi koy waaj. su wàllu produit yaram yi moom yan nga am. bon produit yaram yi am naa produit thaïlandais yi ay gel de douche lait de corps Paris yëpp am na Françoise Bodo K plus yaa ngi dégg Patricia Sopi crème ay Evoluderm Jergens Coco Bati bi jóge États-Unis Vaseline yëpp am nañ ko produit thaïlandais yi aussi am nañ ko lu ci mel ni ay gluta yi am na joint yaa ngi dégg yooyu yëpp ay lait de corps la. bu dee wàllu graffage. waaw. greffage nga am yenn façon la wala greffage. bon greffage yi moom benn façon laay jaay muy cheveux naturel am na yàq du ma ko jaay am na naw mi du ma ko jaay am na greffage yu ñu jël di ko def ci ay paquet ak ànd ak ay closure du ma ko jaay ndax yooyu du cheveux naturel man naturel bi laay jaay 100% du ma ko rax ndax loolu tey jii nit ki même bu ñëwoon nga koy jaay nga naan ko bii faux bi la ba jël xaalisam bu toll ci valeur 30 wala 40 wala 60 mille yaa xam nu mën toll bu ci amee lu ko métti rek sûrement danaan Mbodj ko jaay même bu rombee ay nit ñi ko sa greffage bi nga teg baaxul danaan Mbodj ko jaay te donte yow waxoon nga ko ni kon li ma lay jaay deuxième bi la moom xamul loolu danaan rek Mbodj ma ko jaay communication tamit dafa garaaw dama koy sédd loolooy waral man produit yooyu ma koy moytu man ba ci wàllum diw muy savon sérum yëpp dama koy xool ndax dama dul bëgg di def loo xam après maanaam client bi da ci am lu ko metti ba bu ko waxee beneen client sax day ragal loolu lépp dama koy sóoraale ci sama liggéey. léegi soxna Nafoulé produit yi nga xam ne boo koy entretien yooyu dañ koy joxe comme ni ñuy def ci wala. waaw yooyu am na produit yi am nañ fi pour fusée am nañ fi pour red yooyu yëpp am na waaw am na produit yoo xam ne pour red la yoo xam day shampoing la ay démêlant yooyu yëpp États-Unis la jóge greffage boo ko defaat day des à tàkk mu ngi fi am nañ fi tamit ay produits make-up yoo xam États-Unis la waaw yooyu États-Unis lay jóge muy rouge à lèvres Super C bi muy RGB di fond de teint Super C di Fit Me di L'Oréal yaa ngi dégg di La Couleur di MAC Dream Matte Mousse yooyu yëpp am na fi mu seen rouge à lèvres
pour fond de teint yooyu yëpp am na fi yaa ngi dégg ak fixateur frontal yi am na wëndelees bi am na guttu bi am na waaw produit yi moom beauté amul dara looy ñëw ci biir place mu ci sa beauté doo fa fekk loolu moom amul ci beauté. léegi dafa bu ñu ñëwaatee ci place yi. waaw place yi jot ci jafe woon na ndax man bi may njëkk a ñëw di installé Louga presque mën naa ni su ma déglu woon ñu bari du ma ko def su ma defoon tëj ji maanaam di laajte di ci waxtaan ak ñi ma xam bu ma laajtee 30 personnes 5 personnes yi ñoo naan ma jëlal ndax dañ doon wax naan centre bi daa dee centre bi nangam sangam ak ay baaxul place daa seer waaye liggéey dama ci wax toujours rek boo ci amul fit nangoo cee investir day jafe nga tekki ci day jafe nga réussir ci te nit ki lépp lu muy dugg da ciy ñaan réussite dëgg la man dinaa demee amul waaye dama ciy xalaat tamit réussite soo xam dama ci gaañu ndax bi may njëkk ñëw ci mois de mars laa ñëw le 22 mars 2021 laa ñëw ci centre bi ma fi ñëw jël place numéro 25 mooy place bi ma njëkk a jógee sànq mu doon place bu ndaw bi ma ko jëlee chargé ko nekk ci xam bi ma ci jot presque damaa ñëw jënd caabi ci chargé ko bi ma ci nekkee dem ba xam ne place boobu ko dafa xaw a tuuti dafa xat ma ne sama xel pourquoi pas ma amaat beneen fii bu gën a yaatu aménager affaire yi man faa indiwaat tamit salon am make-up ci biir onglerie am ci biir yaa ngi dégg entretien greffage yi am ci biir looloo waral ñu ñëw tey ci barab bi tudde ko espace beauté bi nga xam ne lépp a ngi fi make-up a ngi fi onglerie mi ngi fi lait de corps yi fi dañ koy mélanger lépp fi dañ koy defee ci biir. waaw liggéey du dara boo ñëwee da nga am ay employés am ay gens. waaw maa ngi koy wax sànq ci ñett yi ma doon wax te benn bi àggalewu ma ko mooy li ma doon wax naan damay jariñ sa bopp jariñ sa famille jariñ sa société nag boo ci demee tàllal loxo benn nit ci bokk ci société bi xamal ne boobu jariñ nga sa société donte benn nit la dama am ay employé ay salaire la ñu yore ay salarié la ñoom ñëpp kon képp ku fi xis bu weer dee dañ lay fay tey jii presque employé yi toll nañ ci 7 employés ci ñaari places yi nekk fi ci Louga voilà 7 employés yi kenn ku nekk am nga liggéey am na gérante bi am na kiy jaay ñoom ñëpp nag ci gérante yi am na gérante boo xam ne place yeeg yëpp moo ko géré produit buy dugg moo koy contrôlé buy génn moo koy contrôlé lépp moo koy contrôlé muy madame Diop Mbodja di sama sœur kooku tamit ñu bokk ndey ak baay sama beneen rakk bu góor aussi mi ngi fi muy suñu àllew mi ngi fi Bada am na tamit ñeneen ñoo xam ñu ngi ciy liggéey ñoo xam bokkuñu dara waaye teewul jël naa leen ngir ñu mën a xëy si ñoom tamit dafi am seen wërsëg di am liñ fi am waaw ndax man moom li ma ko waxee rek loo tax man la yem ma ci benn place ciblé naa ba Thiès ciblé naa ba Ndar ciblé naa ba Mbour te trop tard Mbour dafa àgg bu fekkee yàlla li mu mayee nangu ko ndax li ma koy waxee toujours rek day dénkaane lu ne waaye ni ñu dimbali moom yàlla mi ñuy ñaan liñ ko mbébét te koy ñaan saa su ne maam fi ñu bëgg a yegg moom suñu borom rek ko mën te moom rek lañ koy ñaan di ko yalwaan mu yeggal ñu fa waaw. waaw relation yi samay client presque ñoo far dëgg la nag man je suis direct man sama complication yëpp leen la mooy je suis direct nit dana dem ba yor xaalis jàpp na maa bëggutul xaalisam ndax dama ko wax client yi toujours danaa ne daa am lu ma yare moo tax may naqaree defal xëy na nit mën nga koo wax lu ñu dëgg ba jaay ko lekk xaalisam xam nga loolu Sénégal tuddee da ngay naxante ba jaay man nag damaa dindi loolu man dama lay wax dëgg ba jaay la dëgg gi nag mën na la bañ a arrangé mën na la bañ a arrangé mën na laa arrangé ndax dëgg gi moom boo ko toppee mooy sa arrangement soo bëggee naxante nag loolu dama koo mënul naxante mooy tey nga jël benn produit mu leeral di produit bi baaxul nga wax client ba jaay ko wala client bi ñëw nga bëgg xaalisam tey jii ba lewal ko produit boo xam leer na la ki yéen ñaar fayor nga da ngeen am problème mais yaa ko créé damay leble ndax client li nga mën a ménager ak moom lu ci ëpp ci Sénégal dañ la ko naan la moytul bori moo daaneel ñëpp gars yi dañ lay leb te du la fay
mais yooyu yëpp boo ko xamee day ay leçon yoo xam si tamit da nga koy jéggi mooy sentimental du am ci liggéey business bi commerce sentimental lay bañ mooy da koy teg ci yoon muy client bi jëw ci yow di yow miy jaay fexeel booy jaay da nga jaay lu baax satisfaire ko fexe say clients yi ngay lebal aussi noonu sa client yi fidèle ndax tey ji man ñi jënde ak man yàgg jënde ak man am na ci ñoo xam tey billaahi bu ñëwoon sama place yoruñu 1 franc greffage bu ñu fi bëgg dinañ ko jël yóbbu duñ ma jox dara ba heure bi ma mënee fay ma waaye nag ñooñu relation ba jiitu sama diggante ak ñoom ak fi ma jaar ak ñoom ba agsi fii am naa ci ay clients yoo xam nee naa la avant may am place Louga man nan laan jëndeel di ma yónnee seen xaalis sans ñu gis ma sans ñu gis produit bi ma leen jaay ñooñu soo nee bu indi produit bi fii ci biir Louga ñu bëgg ko te muñu xaalis ñoom ñoo ko fa bàyyi ñooñu moom ñoo ko fa bàyyi waaye des fois client ñëw tey bëgg nga lebal ko tey nga ne ko wax dëgg yàlla loolu doon sama xel mais dala ciy jàppal dara. mooy ban message tey laajee. ndaw ñi xam ne dañoo gëm. waaw message bi ma leen. waaw gëm nga. mais ngaa toog ci dëkk bi gëm sa bopp. nga créé sa entreprise. ñi jaam yàlla ñu ci liggéey ci jëriñ. waaw message bi ma leen di jàllale mooy nañu xam ni suñu borom mooy dogal waaw ndax dama koo dund tolloon naa ci situation yoo xam si dama daan wax naan su ma tukkiwul du ma liggéey naa fi ñaari yoon ñu wàññi ma bëggoon tukki lool tolloon naa ci dem ba naroon dugg ci gaal yi waaye li may wax toujours rek nee naa damaa dem ba benn instant nag ma xam ni suñu borom a fi nekk te ala kulli xaal am na ñu dul tukki ñëppay dem par force suñu borom dogalul loolu ñëppay am par force suñu borom dogalul loolu waaye yàlla nañu yàlla may xolu ngëm ko te ràññeet la ko ci ay mbirum mooy nga xam ne mooy dogal moom mooy première yi nga xam ko ba pare ñu ko bëgg yàlla leen suñu borom defal leen ko mu nekk seen wërsëg waaye ñi ma ciy wax daal dinañ ci àddu mooy su ma dëkkul du ma liggéey loolu day taal seen ndax fu waaye nekk yàllaa la fa bàyyi te yàllaa la yor te buñ fi nekkee góorgóorlu tey ji am na ñu tukki ñëw investir Sénégal ñu ngi ci gis seen bopp am na ñoo xam mosuñu tukki te ñu ngi Sénégal te li gars yi am ñu ngi koy am ñu doomu aadama teranga rek lay wut teranga foo ko mën am baax na waaye le plaisir de dama bëgg a tukki wala dama tukki par force wala bu ma ko deful du ma liggéey loolu lañ ko génne suñu bopp waaw waaye toog ci réew mi tekk ci réew mi am na fi mooy da ngay gëm sa bopp di liggéey di ñafe xam ne yàllaay maye da nga jaar fu ne nag ndax dara yombul àdduna dara yombul lu yomb sax moytu ko waaw dara yombul da ngay jaar fu ne jaar fu metti xam ne suñu borom dana ñëw ndax moom bu ko bindee sa jë kenn mënu koo téye France ak États-Unis lay yemale ak Sénégal fu mu la ko war a joxe dana la ko fa joxe. waaw li may tëjee rek mooy di santaat bu baax di sant sama cliente ci Louga donc tey fi laay waxee biñ fi ñëwee ba tey accueillir nañ ñu yaa ngi dégg ñu ngi indi produit yu baax yi ñu ngi ñëw di ko jënd sama cliente yëpp nag waaw ñëpp man sama cliente yëpp sama xol laa leen def waaw ñu xam ko ak ñu ñàkk koo xam waaye daal maa ngi leen di bëggee di leen sant yàlla nag ci ñoom ni ñu ma accueillir fii ci dëkk bi fi laa dëkk fi laa juddoo samay mbokk yëpp fi leen nekk waaw di sant yàlla bu baax di leen jaajëfal di leen ñaanal suñu borom yokk leen ay xéwal ñu yàgg ñëw ci mbóoj di jënd ci yu baax yi suñu borom bàyyi leen fi dafa leen fan nu gudd ak wér suñu borom wàccee jàmm ci réew mi waaw suñu dëkk bii di Louga yàlla na suqaliku yàlla na gën ci dëkk yi ndax bëgg sa dëkk daa bokk ci gëm yàlla waaw bëgg sa réew te man Louga dama ko bëgg waaw man Louga la sama lépp nekk dama koy wax sax dama naan bala maa tàmbali dara di dem fenn naa ko fa njëkk ba pare donte dama fa taxaw nag waaw ba tax nag loolu laay tëjee waaw di la sant yow tamit Bass Thiam Louga ndax li ngeen def ni dafa c'est très important waaw ndaxte bu ngeen dee wan da ngeen di wane loo xam àdduna danañ ci yow ku ko déglu mu jariñ la loolu c'est très important waaw ni ngeen ñëwee tamit ñu ngi leen ciy sant di leen gërëm waaw di ñaan yàlla dem ba defal la Bass Thiam TV ndax lu mën a nekk la ngëm-ngëm la rek ndax Mbodj Sëba tolloon na ci ay guddi ku ni ko woon fii da nga fi agsi du la gëm tolloon na ci ay guddi ku ni ko woon dana di fii danañ dem situation bi danañ dem ba mel nii du la gëm tey nag nit ñi boo ko dee wax ñu naan da ngay catu sa bopp déedéet suñu borom daa bëgg ñu koy sant boo toogee di ñaxtu di ko ñaan ba mu defal la boobaa na nga taxaw nag sant ko ci ni ko defal nga ma waaw foofu laay waxe moo tax ñun taxawuñu fii
suñu borom taxawul li mu yor da koy joxe te moo ko moom nañ ko ñaan te nekk ci yoon bi koy maye asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. boo cheveux daal en tout cas ñàkk koo xam wóorul ndax cheveux yu baax lay jaay macha allah qualité quantité macha allah. cheveux bi ma teg sax moo ko jaay cheveux bi ma teg moo ma ko jaay. waaw qualité bi surtout da ngay teg ba doyal macha allah maa ngi nii di belli foo génn baax. waa ay diwo moom tamit ku koy jël du yàq sa yaram du cereel sa yaram du reewal sa yaram ñëw leen seet si ko fii la baax baax bi nekk. non mettiwul prix bu yomb bu abordable ñàkk koo xam daa wóorul daal waa Louga yéen ñëpp ñëw leen seet si ko.